ëttu politique ba day tàng na lool l'observateur ne waa Pastef day ci dëj la ñu ne allahu akbar dama ne la ñetti doomu aadama yoo xam ne day Sonko lañ doon àndal dañoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax ci benn accident la ca Nioro laa la wax Le Quotidien yéene kaa ne tournée wu Ziguinchor boobee waaw Ousmane Sonko mi keneen bi de tàng na lool parce que ne ginnaaw ay jàmmaarloo yoo xam ne da doon dox ci ay ñoñam ak ñoñ yu Doudou Ka ca aéroport Ziguinchor beneen accident dab na leen seen cortège ba démb day ñetti doomu aadama ñoo ca dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la am na ci ñetti ñoo xam ne tam am nañu ay gaañu surtout ane Sonko day ñetti bakkan la rot le laa la wax allahu akbar 24 heures yéene kaa ne ginnaaw jàmmaarloo yi nga xam ne doon na am ko ca aéroport Ziguinchor waa Pastef ak waa APR Doudou Ka Alaaji Malick Ndiaye communication Pastef waaw nee na fii ba 2024 lu mën a dal Ousmane Sonko mi lé jàpp leen ne luy njiig Macky Sall mooy njaak dama ne la bis lañ ca teg waaw 24 heures yéene kaay nañu ñetti doomu aadama ñoo dee ci accident bokk ci Ousmane Sonko kenn ki Moussa Camara lay wuyoo sécurité ak photographie Ibrahima Fall ak Ama Ndaw Ali Asifti Sonko ngay jooy ñii nga xam ne atu politique bi ñëpp a ko jaale président Macky Sall jaale na waa Pastef yéene kaay gi ne gis nga boo jëlee Ziguinchor teg ne waaw Ousmane Sonko la mu bëgg mooy nekk maire Casamance njiital Pastef daal la mu bëgg muy lu gën a bëri ca maire yi nekk ci bët Saalumu Sénégal googu mu daal di leen gagné laa la wax te jamono jooje tribune yéene kaay nee na fipp ga di wàllum rébellion ba day wër na ndomb nag président Macky Sall encercler na ko de dama ne leen Dakaaru Njaay jël Jóob fipp nañu Touba Ndar Géej Tambacounda Kaolack Kolda ba ca Thiès fipp nañ laa la wax gis nga liste parallèle yi lée waaw am na Fatick am Kolda am Mbacké am Sindia dama ne la révolte bi fipp bi ci boppam waaw moo ne ci biir Benno Bokk Yaakaar parce que demal ca diwaanu Fatick la Sori Kaba Mamadou Camara Sémou Diouf Cheikh Dieng dogal bi nga xam ni kon moom la président Macky Sall jël jiital Matar Ba ak Cheikh Kanté gars yi d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg laa la wax moo tax taxawal nañ seen coalition ànd nawle su xali suñu gox demal ca diwaanu Kolda ke Abdoulaye Bibi Baldé ak Moussa Baldé la Macky Sall jiital waaw Mame Boye Diao daal di nañ la ko loo ak Fabou Ligay daal di taxawal seen coalition di peeko Ndiadène mooy mbooloo ensemble ci pël ca diwaanu Mbacké gale Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo Macky Sall da koo zappé de moo tax dem na ca yeewee askan wax Abdou Mbacké Ndaw ma nekkoon maire ak ña mu àndal defar nañ seen liste parallèle demal ca diwaanu Sindia Mamadou Faye DG wu Petrosen waaw nee na dafay defar listam parallèle te ña gën a bëri ca APR ak Benno Bokk Yaakaar moom la ñu àndal la ilaha illallah ca Grand Yoff coow laa nga fa de 24 heures yéene kaa ne dama ne la Grand Yoff kay Lass Badiane waaw daal dinay song nag Cheikh Bakhoum ne Benno Bokk Yaakaar Cheikh Bakhoum la ñu àndal ca Grand Yoff 24 heures yéene kaa ne ko may ma yeggali dama ne la gis nga ca diwaanu Ndar gële Marito Ñaan waaw lam bëgg daal mooy football Mansour Faye ca biti maire bu Diourbel Pape Modou Fall directeur u emploi daal dinay samp nag Dame Diop sursaane seen meeting ba ak mobilisation bañ def foofee ca Diourbel waaw rëy na sur quotidien gis nga élection locale yi ak législative 2022 yi lée waaw test la ci élection présidentielle yi de Vox Populi ne ko dama ne la gis nga Macky Sall mbasa ko dugg de liste parallèle yi lée épidémie la ci biir Benno Bokk Yaakaar ndax xoolal liste ak la ñuy bëri léegi na jàppal ne waa Daara Jolof Mbula Kër Madiabel Touba Jëppal Derklé dugg nañ ca liste parallèle ya nag Walfadjri ne mais est-ce que liste parallèle yooyu nekkul ne Macky Sall nekk ca ginnaaw Dakar Times ne Macky Sall daal digganteem ak Mariama Sarr sëy ba tas na diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Sall sëy ba tas na L'Observateur ne gis nga Yewwi Askan Wi Khalifa Sall day pootum biir néeg lay def de pootum biir néeg démb ci guddi laa lay wax ni la ca bureau Malick Gakou ya moom Khalifa Sall ci la doon lijjante dossier ya yenn ci ay commune Dakar seere nañ ko tête de liste yi lée danañ leen xam tey su xam war di ne ak Barthélémy Dias ba léegi ni lée guddi gu bët setagul dara leeragul Libération yéene kaa ne week-end bi lée olbatiku yi bari na njiital Pastef nee na candidat la maire bu Ziguinchor Benoît Sambou ak Seydou Sané ma ñu tànn waaw mais gaa ñaa nga mer Benno Bokk Yaakaar ba mara di Italie Mame Boye Diao defar na listam te Kolda Mariama Sarr dañ koo écarté kaw la gëlee ay ñooñam a ngay manifester docteur Tening Sène moom leen jiital ca Njaga Ñaaw maire ba fa nekkoon fipp na Yewwi Askan Wi nag ci Ndakaaru Njaay jël Jóob seen yaakaar ci Barthélémy Dias la ñu ko teg ca Guédiawaye seen yaakaar ca Ahmed Aïdara la ñu ko teg ca Thiès seen yaakaar ca docteur Babacar Diop la ñu ko teg ca Mbour seen yaakaar maître Abdoulaye Tall la ñu ko teg exclusif yéene kaa ne candidat officiel ba Yewwi day ca Guédiawaye gëlee Aïdara Chérif la waa moom gaynde gi Karara ba xam na dana wàcce dóor Alioune Sall mu ndaw mu wàcc loolooy laaj wa de te gis nga Alioune Sall mi lée ay dunxam dee mën nañ caa ruus gone gi Ahmed mën na koo yëkkati ba ci kaw moom Sall mu ndaw ne ko mbàpp daaneel ca suuf yéene kaa gi ne te gis nga Alioune Sall mi dee bilan pétrole bi bokk na ca la koy yàqal de suul gaz daal du ko tere xeeñ évidence yéene kaa ne local yi ca Kébémer day Serigne Bousso waaw daal dinay gedd Benno Bokk Yaakaar daal dinay créé nag listam déet waay ma ne la Serigne
sëriñ bu soogee dina Benno Bokk Yaakaar taxawal na listam laa la wax ñaf waa Grand Place de meeting d'investiture bu ministre Abdou Karim Sall ca Mbaaw dëggal na ne mooy borom Pikine nag moom Abdou Karim Sall waaw te nee na waa Mbaaw changement bi ngeen di xaar dana am le 23 janvier 2022 bu coalition Benno Bokk Yaakaar gi lée tase lépp loo xam ne mi ngi nekk ci kanamam ak seen candidat Abdou Karim Sall en tout cas maire Mbaaw dina yeewi askan wi dem na ca wàllu Sénégal yéene kaa gi ne Benno Bokk Yaakaar moom das na ca Tëngéej Mamadou Albert Ndoye tête de liste Seydou Diouf tête de liste Ismaïla Madior Fall tête de liste Soursané en tout cas arrondissement des Parcelles Assainies li leer ba leer mooy ku ko gagné da ngay gagné maire bu Ndakaaru de Benno Bokk Yaakaar nag ni ñu ko jegee ndam la noonu la ñu soree ndam la parce que ca Parcelles Assainies kale 100 000 électeurs Amadou Ba ak député Badou Diouf bu ñu dëggalee ne dañuy jàppale Benno Bokk Yaakaar mën nañoo gagné waaye démb ay ndaw yi nga xam ne dañoo ànd ak Amadou Ba ña ngay menacé ca conférence de presse ne bu président dëggalee Moussa Sy yat wa day dal vote sanction ca Grand Yoff kale 80 000 électeurs te Cheikh Bakhoum day ñu bëree bëri ci Benno Bokk Yaakaar d'accord duñ caax waaw léegi nga ba cee total moom Cheikh Bakhoum fas yéene jàkkaarloog ma Diop bu leewu Khalifa Sall bi lée nga xam ne daanaka Grand Yoff Arafat ak Cité mooy borom box boobu ne direction générale des impôts domaines waaw may nañu ab sursis waa des médias fas yéene taxawal tam benn commission ak waa CDEPS yéene kaa gi ne taskatu xibaar yi nga xam ni ko nañ leen di topp tongal leen ci wàllum impôt gi lée waa impôt domaine dañu koy aj de ba jëmi jamono cay lii waaye de topp yi ngeen di topp presse bi ci impôt ak loo leen ko aj du tax ñu bàyyi ñi yor suñu pétrole bi de danañ ko génnee de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën ne la alaaji tëjal aywa ñu wàcc ci télé bi di xam dem ak dikk bi